jàmbaar yi Sénégal junjung yi rake majin jàmbaar yi Sénégal junjung yi rake majin jàmbaar yi Sénégal si junjung yi rake majin jàmbaar yi su xalam yi jiite sabari ji gewali way majin jàmbaar yi Lat Diop Ngoné Latyr Diop Fal buri biram penda njéemé sabalaw be ba jeeri Diop ne la Fal buri seen Coumba Gawlo Cheikh Omar ma des ban jagaram sa buri ma des gile alma mi samore ma ba jaxu su xalam yi jiit ne sabari ji giwali way ma jiit jàmbaar yi su xalam yi jiit ne sabari ji gewali way ma jiit jàmbaar Afrique, mon Afrique, Afrique des fiers guerriers dans les savanes ancestrales, Afrique que chante ma grand-mère au bord de son fleuve lointain. C'est l'Afrique, ton Afrique, qui repousse patiemment, obstinément, et dont les fruits la mer saveur de la liberté. Xalami jiite sabari ji gewali way ma jiit jàmbaar L'appel du Khalam, l'amour d'un continent phare avec les fardeaux, les drames dans l'âme, né l'espoir dans le langage du tam-tam. On perpétue l'histoire, hommage aux hommes, femmes qui portent la victoire. Nos chaînes brisées ont laissé des cicatrices, notre sang, nos larmes, nos irrigués, nos terres perdues, nos savanes, nos fleuves, nos sols rouges et arides, nos côtes sauvages, nos chairs vertes et humides. Une éloge à nos beaux guerriers poussés par le vent d'Est, la beauté de l'île guerre aux attaches célestes. Afrique, mon Afrique, terre de nos griots, hommage à nos hommes, nos pays, nos héros. sabari ji gewali way ma jiit jàmbaar
leen ko loxo tout à l'heure dina ñëw bet fii jóge ba Abidjan di sama mag di sama xarit ñëw représenté si Guillaume Kikba Fori Soro sama xarit bi yaa ma sagal Mariam yaa ma bëgg te yaa ma sagal Mariam ta chanson arrive tout à l'heure ndeysaan waaw waaw dans l'histoire de la musique sénégalaise bu njëkk la fii te lii mooy li nga xamante ni nii loolu laa bëggoon a présenter tey fii ci Grand Théâtre Sénégal présenter ko àddina te ñii dañu leen a war a sargal sunu armée bii ndax ñoom ñoo ñuy sàmm ñoo ñuy taxawu may gërëm seen kilifa yi nga xamante ni nii ñoo leen jox ndigal ñu